الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أجابني الملك وهو الواسع هبا له ودار الناس أجابني الملك وهو الواسع هبا له ودار الناس لنخاد كل سمتنا إن راديا لي أبدا أن مالكي مرتديا لله ربي أبدا كليتي جعل مثل الأنبياء نيتي والذي وجالي ما أستهي من ملكه الذي إليه ينتهي صفات صادق المريد باختصار أربعة نسمتها خوف اخترار سرين بامبا نينا صفات صادق المريد باختصار أربعة نسمتها خوف اخترار الصدق في معبد سيخابت ثم امتثالا أمرها أي سورت والترك الإتراد مطلقا ولو بباطن عليه فيما قد رووا وما واصل بالاختيار لحسن سني بلا إنكار سرين بامبانينا فكل من جمع آسي صفات من المريدين فيدرك ثقات يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد بسم الإله وهو رمان وهو رحيم خاد للأمان سرين بامبانينا الحمد لله على الكتاب ما سفيه مصيب العتاب سيدنا محمد سرين توبا مو بغ يوننتبي ديف لي ني ماغال محمد رسول الله سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وصورا ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سفينا المخدم عند الذي تسكو لدي خدمي محمد وزيلتي وجنتي عن الأهادي والأذى وجنتي وآلي وسيب الأبرار في الآل والمآل بالتكرار آسى وخسدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر نعيت من سلامي خدمة تسر مصفى به كفيت ما أسر قد رمت من رب البرايا قدمة لمن بجاي كفاني صدمة أحمد ورمت باب وبقينا أحمد على قروج من درر وكل سوء وأنا إن وخرر أذكره سكرا يجر سيدا بسر ولا يجر نوي كيدا أمدا وشكرا لازم برورا رب الورى وساس خرورا فخمت ناسما ليس المخدمة مصليا بها على من خدم مرتجيا كوني برمت mooy xadiman asna def le ni ñu magal xadim rasul kii mooy xadiman asna murtajiyan kawni xadiman asna wa ana foosa bil maqari asna multamisan min maliki an yanfa
بها الذي يريد أن ينتفع جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نسما مباركا يقي الأسابا كما الذي كابدني أسابا أرجوسة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله ورمتوبا أحمدنا الخديم سخسيدكي نوكو تودي أحمدنا الخديم برمتوبا يا كاري جامي سخسيدكي نوكو تودي سميتوا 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 جالبة المراقب ku bëgg xasida jaalibatu defal ni ñu magal jaalibatul maraaqibi sammaytuwa jaalibatal maraaqibi jaajilin kaajilin li raaqibi xaddin saratu lil muradi qaila ma safa ibaitan aw qaila inna allaha wa khiyalla wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman لبيك ربي وزاديك والخير كله بيديك عبدك راجي بين يديك مسليا مسلما على أكرم الخلق لديك خيلا آمين يا رب العالمين برم توبا يا نيون يا ربي من دم من ما ينو ينبي سرين توبا يا نيون يا ربي من بامبا من بامبا من ما ينو ينبي jaajëfati maam Bamba réew mi nga feeñe ñëpp leen di ñee yaay kanu ràññee fawqa sama jërëjëf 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 ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mu di Serigne Ibrahima Lo mu Serigne Touba barki démb Ndiaye la jógee foofu ca Espagne ndax foofu la baawoo ko depuis 96 ba tey mu ngi foofu di liggéey bu am solo waaye lépp lu mu ciy liggéey rek li ko ci gën a neex mooy liggéey bi muy liggéeyal Cheikhul Khadim muy baayu sëñ Fallou baayu Serigne Saliou baayu sëñ Moutada mi nga xamante ne yaakaaru jaam yi donc tey moom la ñu dalal muy Serigne Ibrahima Lo kon boog mbokk yi ñu ngi leen di dalalati comme ni ñu koy tàmm di defee rek lundi bu jot jàpp àjjuma ci toi-même tu sais ngeen xamante ne rendez-vous la muy le premier rendez-vous de la DTV waaye yéen jël ngeen ko def ko une réalité quotidienne donc ni ñu ciy àndeek noonu dañuy ànd ak nag ki nga xamante ne mooy Alaaji Sala Bigué Ndiaye moom mi nga xamante ne c'est l'ami du président de la République du Sénégal muy chéri neex borom nekk chéri Linguère waaye nekk ku ragal koor ndax nee na kenn du miin koor loo koor moom ah waaye léegi-léegi mu ngi bàkk lu am solo loo xamante ne am na ñu nekk si kaap ñu tuddee seen bopp Jaalibatul Maraaxib ah tey dégg nañu ba muy yëkkati léegi nii mu wax ci lu am solo Sala Bigué ma bàyyi la nga am loo ñu ci dénk. waaw Jaalibatul Maraaxib koo xasida goo xam ne Serigne Bamba moo ko bind. Serigne Bamba lépp lu mu bind rek yonent bi la ko jox. sallallahu alayhi wa sallam. lépp yonent te def juróom-benni weer yi. da koy jaamu borom bi juróom-benni weer yi mu koy tagg Seydina Muhammad dundam yëpp noonu la ko defee. Jaalibatul Maraaxib na bokk na ci xaside yi nga xam ni. xaside yi Serigne Bambay boppam du kawe sax ndax lim ci tagg yonent bi. ay tagg la yoo xam ni boo demee ba ci biir buñ la ko tekkalee sax da nga naan ndax lii nit a ko wax. léeg-léeg Serigne Touba. Serigne Touba daal yàlla na ko. te du ñëpp koy mokkal tamit. déedéet Jaalibatul moom waaw dafa am na xaside Serigne Bamba yoo xam ni. ak jagle mooy tax nga mokkal ko. macha allah. ak jagle mën nga koy jàng bis bu ne. dëgg la te du tax nga mokkal ko. très bien. Serigne Touba moo mel noonu. mbiram géej la daal. géej la daal très bien waaye di gërëm. Sénégalais yëpp. ci weer bu sell bi ñu dugg. ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim. ñu ñaan yàlla yeggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. yàlla nangul jullit yëpp seen koor. nangul jullit yëpp lépp luñ ci jaamu. amiin. très bien jërëjëf monsieur le maire muy monsieur Palla Samb ci kanam tuuti dañu gën a yaatal ànd ceeg Pape Ousmane Cissé waaye ma fàttali leen Serigne Ibrahima Lo mu Serigne Touba moom la ñu dalal fii ngir ñu waxtaanee lépp li nga xamante ne rek dafay soxal askan bi ci wàllu diine ci wàllu koor ak ci li nga xamante ne mu ngi koy dox ci jéego yu am solo ndax 96 ba tey mu ngi foofu ca Espagne di fa daan dooleem di fa représenter le Sénégal dignement donc Ibrahima sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu wér ah di rafetlu invitation bi xam naa ne jot amul ndax barki démb nga jóge Espagne démb yaa ngi jóge Touba tey yaa ngi ci toi-même tu sais. salaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Nicolas maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara. ñu ngi lay fay. di nuyu waa jotaay bi yëpp. di nuyu asaayibul fajil la Cheikh Sidi El Mokhtar. di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. amiin. ak alamul islam bi yëpp ak kilifa diine yëpp. ñu ngi ko waxee léegi rek
waaye li lépp tawfeex rek la ak liggéeyal Serigne Touba ak joobe mbindam mi ci tagg alayhi salaatu wasalaam ñu ngi lay jaajëfal baax di la ziyaara tey nuyu kilifa yi ñu bàyyi yëpp Serigne Ibrahima Lo ci Touba nga xam ne sunu kilifa la ak Serigne Ahmadou Makhtar Ndiaye nga xam ne mooy sunu wasila ci kër Serigne Darou Assane su ma ko nuyu xalifa ba Serigne Mbacke Fat Silla Ndiaye ak di nuyu nag waa diaspora bi nga xamee ne ñoom laa toogal fii ndax man ak ñoom ñoo bokk réew ma waaye taxul ñu def lenn lu dul rek xam ne sëriñ bi moo nu ñor ba saa bu nu ci nekkee rek ñu ànd koog noonu muy lu am solo dëgg la nga xam ne ñoom dañoo tukki nekk bitim réew daje faak ñoo xam ne bokkuñu culture bokkuñu diine waaye teewul ñuy góorgóorlu di jàpp li leen sëriñ bi dëral ndax sëriñ bi loo ko sori sori day mel na jege nga ko ndax boo nekkee ci li mu bëgg rek jege nga ko dafa am benn bayti bu ñuy wax naan laa taf'alu shay'an bi xeetil isni fal isnu sartun fi xabali saani kuy topp sama ndigal rek di ba li may tere loo ma sori yaa ngi ma jege moo tax wax dëgg yàlla ñuy ay jàmbaar yoo xam ne bu ma toogee fii ñoom laa fi toogal maa ngi leen di nuyu baax macha allah yàlla na nga siyaar jaajëf ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax muy Serigne Ibrahima Lo ci kanam dinañu gën a yaatal waaye léegi ñu ànd ak lii daal na ci état bi jóg daal di cay jël ay mesures bu mu fi amati. très bien muy ci grande surface yi muy ci marché yi. muy ci grande surface yi muy ci marché yi te koor rek taxul ñuy wax. mais tey di nga gis ay bërëb yoo xamante ne bu fa service d'hygiène demoon. comme ni mu fa war a demee. ñu ngi danañ tëj. waaw parce que amatuñu yoratuñu benn norme boo xamante ne loi dina ko nangu sëñ Ibrahima Lo dëgg la doomu réew mi nga waaye 96 ba tey yaa ngi dund foofu nga xamante ne moom mooy Espagne dégg nga li ñuy wax ci wàllum service d'hygiène ci wàllum date de péremption yi maanaam ñam yi nga xamante ne wees nañu date ba ñu leen jagleeloon tey bitim réew foofu ñu bëggoon xam rek taxawaay bi foofu parce que ñu bëri dañuy wax ne yenn yi buy waaj a jege si pour ñu yàqu rek dañu leen di yónnee si fii Afrique mais tamit ñu bëggoon xam seen taxawaay foofu est-ce que yéen tey foofu bu di ngeen dund yu mel noonu. waaw sëriñ bi yooyu dañu koy dund bu baax ndax da ngay gis sax ci supermarché yi nekk Europe. en général bu dara date bi di bëgg a jeex. soo nekkee seen vacin yi di fa jëndee boo ñëwee dañ la koy may. fekk mu toll ci ñaata. mu toll ci ay fan rek buy bëgg a jeex rek. parce que ñoom responsabilité bi ñu koy bu dee booba sax des na ko mën a jëfandikoo. mais responsabilité bi nga xamante ne seen réew daf leen koy teg ak moom xam nañ ne moom la ñu yore. moo waral ñoom duñ ko ñemee jox tubaab yi comme ñoom. nga xam ne buñ koy mayee sax dañuy xaar ba ñun ñuy ñëw di jënd si ñun immigré yi ñu may ñu may na nga xam ne am na ci loo xam ne borom globule rouge yu dëgër yi li sëriñ bi waxoon léegi li monsieur le maire wax waaw responsabilité nit ki lay doon waaw ndax nit ki lu muy def war na ko xam waaw nit ki lu muy dugal ci biiram war na ko xam ndax biir benn mag mu baax dafay wax ne baatin ak butit ñooyam lu ci génn rek gënalul borom incha allah baatin nag mooy biir biir li ci nekk borom bëggul mu génn bëgg koo gis kon lu mu cay dugal mu leer ko ne boo ko ca dugalee duuti ko mën a génnee war na ko seet bala mu ko caabi ko defee nag ñun tamit nag ñi nga xamee ne ñooy suñuy kilifa ci réew mi ñu jël ci seen i matuwaay ndax damay wax ne ñun ñu nekk Europe xam nañ ne Europe loi ba dafa ànd ak yow di dox ci mbedd mi pap xaj sax boo ko yoree bu demee da nga yoraale mbuus lu mu def ci mbedd mi nga jël ko amoo droit bàyyi ko ci kaw mbedd mi nit ñi di ko joggi donc kon maanaam sunu autorité yi tamit loi bi nuy amee nan ko génnee ba mu nekk ci mbedd mi nit ñi mën cee jot nga xam ne ku def lu dul noona da ngay gis ku la gis ne ku la wàññi ne la du nii waaye fii Afrique loolu tamit mooy problème bi jërëjëf alaaji lan nga romb ci mbedd fas nga ne fas bi lu mu def fas laa jiit leen man waaw fas bi di def lu ko neex léegi imagine toi tey bu fekkoon kooku fas bi defee lu ko neex mu wàcc tonni ko ko ci mbuus waaw réew mi dox ñu gën a nekk ci rek na ma yàlla baal ñoom nit ñu gën a yeewu comme dañoo gën a bëgg seen bopp comme ñun daal Lo tey nii yaa ngi bitim réew waaye du ñàkk yaa ngi bàyyi xel ci réew mi ndax yaa ngi fi am ay njaboot am fi ay mbokk ay xarit ak ay soppe tey nooy dundee wala ban jàngat ngay am ci politique réew mi niñ koy doxalee ndax nekk bitim réew day tax tamit ngay am nouvelles yi ni yëf yi tëddee tey nii yow ban jàngat nga ci am jàngat bi mu ci am de mooy gën a sant yàlla li ma dégg ci monsieur le maire man xaw ma woon ne politicien comme ni mu ko waxee xam naa moom ma koy gën a xam
waaye lim wax man yëg naa ko tàbbi na sama xol ndax dëggu gi nangam baaxul nangam a baax loolu man jàpp ma woon ne nit politiciens yi nekk Sénégal dañ ko def ndax wax dëgg yàlla li mu wax léegi ñun xam nañ loolu ndax yàlla moo nu génnee ba noppi ñu jàngal nu yar nu bañ xàmmee ni mu waxee léegi ne dañuy xiifal nit ñi ba nu xiif ñu fekk leen fi nekk jox leen duñ lekk bu ñu paree ñu dikkaatoog mel ne du woon ñoom loolu ñëpp gis nañ ko Maroc gii rek boo fi demee foo dëkk ci réew mi lu mu roqee dañ la fay fekk jox la ndox jox la courant barki démb rek bi may ñëw bi may jógee Touba maa ngi jóge dëkk bi ñuy wax Sànnoosi fi la sëñ Touba defee woon juróomi fan ci koor gi bi ñu fay dem puus nañ lépp juróomi yoon ndax yoonu bon te pourtant ay nit a fa ne nga xam ne tey lii yéen nuy indil dinu ko tegal amoon na lu ëpp importance ci nit ñi kenn ku nekk ñu fekk ko fa mu nekk li mu mënta ñàkk te mu baax ci dundu nit yàlla mi nu bind sax xam ne ndox dañ koy jëfandikoo daf noo defal xelum ñu bënn teen bi ñu amagul forage kon kenn ku nekk nga fekk ko fa mu nekk wutal ko yoonu baax bu muy demee wutal ko courant bu muy niitoo mais ba Sénégal day Sénégal ba léegi xam nga 1960 la ñu am indépendance am déet ba tey ji may wax ak yow politicien di fi indépendance jokkoo la de dañu am indépendance ci kaw waaw loolu leneen la loolu tamit leneen la waaye li wér te wóor daal mooy d'accord boobu ba léegi am na ñoo xam ne léeg-léeg ñun ñi nga xam ne dañuy jàngi dem ci dëkk àll yi da nga dem ci dëkk boo xam ne yow da boo dee kun yara da nga yaraat sa bopp yow ndax da nga gis ne kii moom yow mi nekk dëkk Touba baa foo mën a dëkk ci réew taax yi sa ventilateur du fay sa courant bu coupé nga jaaxle sa ceeb nam gën a nii nga koy def yoonu baax ngay aw boo jógee Touba jëm Dakar sax da ngay daal di yàkkamte ak si ngir sentir ne yaa ngi dund coono ndax ñoom ñuy dund coono boo xam ne ñoom coono bi dafa mu dem ba chronique ci ñoom nga xam ne léegi bànneex lañ ko jàppee loolu am nañ ci part de responsabilité ni mu ko waxee léegi alxuraan dafa wax ni kenn ku nekk sàmm la ci yéen ba léegi yemul xiyam suñu borom da koy wum ñëw mu laaj ko li nga doon sàmm naka nga def ak ñoom tàmbaleen nag ci sa kër sa njaboot ak say soxna ak sa waa kër génn nag ci fat bi ci peuple bi kon ñoom am nañ part de responsabilité bu rëy rëy te xam ne nguur yàlla da ko wax ci alxuraan xam nga ki ñuy wax Namrus waaw ku bari woon nguur la yàlla ko mayoon xamoon nga Firawna dégg nga ko dégg nañ ko daana def lu mat 3 mois yoo xam ne du soj yi nit di baaxoo def du ci def dara te musta jaamu yàlla yàllaa ko jaayoon donc waaye bi yàlla di daaneel nguuram ah da ko wan ne ko rek maay waaye dul xaxaar ko am nguur maa la ko jox te jaami yàlla yi bis boo leen déwut ba yàlla xeetal leen ci sa jëmb bu leen foyee de lu dangereux ngo waaw muy sëriñ bi muy donga bi muy politicien bi muy musicien bi muy jàngkat bi muy ku mu mën ci doon bis bu yàlla xiiree jaam ñi ci yow ñu sopp la ndax yàlla mooy def loolu yàlla mooy sopp nit waaw ak journaliste yi bu boobaa na nga am ngor gu toll ne xam ne jaam nga ci biir jaam ñi waaye bu leen fooyee ku fooyee bakkanu jaam ñi yàlla dana ci jaamu yàlla yi da ngeen ci bokk yéen am ci part de responsabilité yéen communicateurs traditionnels yi bien sûr ku ci nekk même yow mi sa animateur bi waaw mais non yow laay wax man maay laaj da ngaa wax nag ma tontu en rapport avec que je salue qui est un ami le ministre des Sports en rapport avec le ministre des Affaires étrangères devait résoudre ce problème jëli ko andi 3 millions c'est quoi mais 3 millions c'est quoi chaque jour ñu dépenser plus de 10 millions pour am benn voix ils sont en train de dépenser des millions des centaines de millions pour gagner des élections d'accord très bien muy kàddu monsieur le maire Maïmouna je suis désolée de cette information te xam ne képp kuy Sénégal yaakaar naa ne du la neex tey jii comme ni ko monsieur le maire waxee rek ñun population bi sax waruñu woon jot ci information bi tey jii autorités yi yëg nañ ko c'est sûr ñoom ñoo waroon taxaw ci mbir mu ni mel daal di indi koor gi nga xam ne mi ngi foofu ci Thaïlande ñoom dañu am seen réalité Sénégal am suñu réalité donc fii ci Sénégal xamuñu suñuy néew ñu di ko lakk donc ket bi sax man laa njëkk a ñaawlu ket bi 3 millions peut-être dara da ci man waaw mais ci gouvernement bi du dara franchement di ci voilà mi ngi noonu di doon champion jël couleur nationale yóbbu ko bitim réew tey ji moom tax na sax même bu dee benn personne xam Sénégal donc di ci interpeller encore une fois le gouvernement ñu taxaw ci mbir mi ne mel et c'est vraiment désolant quoi. d'accord sëñ Ibrahima. waaw mbir la moo xam ne est-ce que tey nii war nañoo mën a xaar taxawaay bu mel ni. daw na yaram lool ndax ku nekk bitim réew loolu dal la métti na. te moom nag comme dafa taxawaloon Sénégal. ñun ñëpp la taxawal.
te xubbul watani minal imaan yi bëgg sam réew ci gëm yàlla la bokk. macha allah waaye am na yoon wu gaaw de. mooy ban. yoon wu gaaw mooy winu Ahmadou di Rammo xam naa ne daal fam faatoo buñ demee ca daayira Sëñ Tuubaa wax ko ñu indi ko. waaw ndax ñun ñi nekk Europe ñëpp de ñun. lu mel noonu bu xewee xaaruñu état. daayira Sëriñ Tuubaa yi donte jëfoo ca nag. yàllante woon sax yow bokkoo ci yoon wi. waaye ñoom ñoo lay taxawu te duñ yem ci indi la dañ lay indi ba noppi ànd ak yow yóbbu la ba ci say bokk ñu maanaam sa wërsëg àdduna wi la yàlla bindaloon te nga dem te tem des ñu yut ko say bokk. macha allah. cinq personnes faatoo noonu nañ ñoon ci benn oto doon dem benn fête Sénégal yi taalibi yi ñoo leen wutal lu leen indi 5 personnes moo gën a garaaw benn nit ñoo leen indi ba nu agsi ñu yóbbu leen kenn ku ne ñuy dem ci say bokk jox leen xéewal goo xamee ne yow sax mënoo ko woon a liggéey waaw dem Cheikh Sidi Muxtaar wax ko mu ne mën ngeen ko defar yoon woo de gaaw na moom dëgg la te sëñ Tuubaa nag egg na fépp mi ngi fépp waaw am na fa daayira moom wér na ma waaw loolu wér waaw bu fekkente ne daal moom loolu ñor na leen bu ñu fa àggee buñ ko waxee ñu indi ko ndeysaan kenn du ko lakk jërëjëf sëñ Ibrahima Lo bu Sëriñ Tuuba dégg nga tontu yi leer kàddu yi leer Alaaji Sall non dëgg boo ko déggee day neex li mu wax ni dafay dëgg li mu wax dafay dëgg waaye ba tey dañuy dellusiwaat rek du tere tamit fël bu baax a baax ñu dem ci Serigne Ibrahima Lo sëñ Ibrahima Lo nag génnee nga benn single mu ànd ak vidéo nga tuddee ko sant Serigne Touba dafa am ci ñu ma for ñu ne yàgg nga di génne ay album ak ay single mais bitim réew nga ko jagleel pourquoi nga def choix boobu noonu ndax amaana que loo génne woon foofu waroon nga ñu ko mën a yónnee fii nit ñi bàkkeelu ci waaw loolu de moom day mel ne rek mbir mu nekk saa bu jotee rek lay mën a am féete gi ma féete bitim réew nag te mu mel ne Sénégal bu ma fi ñëwee temps bu gàtt laa fi def tax na Sénégal umpule ma waaye benn borom xam-xam day wax ne ñu umpule la amul solo nga umpule sa bopp rek mooy dansé ñun moo tax bi nu nekkee bitim réew tamit depuis ban fa demee ba tey sunu yitte du dara lu dul lii suñu bëgg te ñu ciy liggéeyal Serigne Touba saa su ne ñu nekk ci ba ñoom ñoonu ci gën a xam moo waral samay kaset yi ëpp foofu laa ko doon génnee ba daaw nag bi may bëgg a ñëw yàlla dogal ma def benn comme nan nga ko waxee benn sant boo xam ne Serigne Touba lañ ciy sant waaye xam naa ne moom moo ko bëgg a feeñal ndax maa ngi ko jàng ci benn fanu safar le premier safar bi ñu demee kër Serigne Touba ga ñoom di jàng ay kaamil la ko def safar mu ngi ma fekk studio may enregistré macha allah ba ma ko ñaanee nag moo tax li ma indi fii sax xaw ma ko li ma indi fii li ma indi Sénégal période bi ak li ma indi ba ci seen télé yi lu ci nekk man doonut lu ma wut waaw lan moo waral loolu ñàkk bañ koo fësal boobu di dem ci télé dem ci média yi parce que tamit nit ki li muy liggéey tamit baax na léeg-léeg ñu koy fësal xam nga li ko waral mooy bi ñu demee bitim réew dañu boole woon liggéey ak jàng ndax sunu nawle moo nu fa yóbbu di sunu kilifa maa ngi koy nuyu sëñ Dame Lo bi mu nu fa yóbboo li jaadu ci noonu mooy ñu wan ko jom ba mu xam ne lii sunu bëgg waaye lim nu yóbboo woon tamit ñu ngi ciy góorgóorlu te bu fekkee yenn saa yi da ngay liggéey nekk lu mel ne été di dem ci jaayukaay yeeg marché yeeg yooyu dootoo moom sa bopp bu fekkente ne tamit da ngay liggéey ci liggéeyu tubaab nga xam ne da nga nekk ci contrat dootoo moom sa bopp loolu daana ma baare lu bare bari ay nit soxla ma du ma mën a dem mais période bii ñu toll mënatuma loola ndax fi mu toll nekk nii am na ñoo xam ne mosuñu maa gis mais par internet rek lañ xamante ci lañ ma woo ci seen i jàng ma defal leen ko. kon mën nañ jàpp ne daal bàyyi nga lépp topp li nga xamante ne daal mooy jàng xasida yi. dañ doon wax Baye Ibrahima Lo ak. waaye léegi Baye Ibrahima Lo. mu Sëriñ Tuuba parce que la ñuy wax d'accord très bien ñu ngi may wax tamit ne am na bërëb yu bëri yoo xamante ne mu ngi foofu biir Espagne mu nekk ay bërëb yu bakkane nit ñi daan fa dem. di fa def ay fecc ak yëfu àddina. waaye yow xeex nga ba taxawal fa yi jàng xasida loo bëggoon bu nekkee dëgg la nga wax ma. et puis nga wax ma naka nga def ba am facilité boobu noonu. loolu moom dañ ci sant yàlla sant ci Serigne Touba ndax dëkk bi nu nekk muy Ibiza. dëkk la bu tuuti munoo daw 60 kilomètres ci biir dëkk bi te génnoo dëkk bi kon xam nga rëyul. waaye koo xam ci àdduna muy vedette wala muy ku ñuy bàyyi xel ku mu mën a doon. Ibiza lay noppaloo ba ci waa réew Arabie Saoudi fa la ñu noppaloo. ci biir Espagne. waaw muy Ibiza ci biir mi ngi nekk île bu ñuy wax Isla Baleares. muy dëkk boo xam ne ci fo la ñuy xëy di ci gont pour nga dugg ci dëkk bi te bokkoo ci loolu yombul te billahi wal kitaab bi maa ngi la koy waate ci sëñ Tuubaa 96 laa fa dem ba tey jii
musuma xam discothèque nu mel. loo fay def. jàng xasida sant Serigne Touba. daayira moom ay génne ak liggéey. ba ci loolu weer wii nu toll seere la ci muy weeru koor dañ daan def bu nu wooree ba woor yi ña fa nekk te donte maguñu leen waaye noo maase jamono waaye bokkuñu ci lu ñuy dox ñoom dañuy dajaloo def soirée sénégalais. waaw bisu korité. di teg ñoom mbalax ak ñoom. loolu nag metti ma. ndax weer wi nga xam ne suñ borom nee na du ma jox kenn moo koy fay maa koy fayal sama bopp. weer wi nga xam ne awaluha rahma. awsatuha maxfira wa axiruha itqun min annaari njëlbeen gi suñ borom nee na yërmande la. digg bi njëggalu suñ borom la. jeexal bi dalay goreel ci sawara. loolu ku ko def ba weer wi jeex xalaatoo dara lu dul soirée sénégalais. yow boo def sénégalais xamoo li nga doon. ndax fecc ak musique rek ni ma koy waxee du suñu culture. man boo ma gisee Europe may dox ak sama maxtu sama laafa da nga xam ne Serigne Touba rek laa gëm. moo waral ma jaar ca ñay seeni star damay wax ne star baax na waaye star ci Serigne Touba moo gëm lu dul moom. dëgg la kañ. ma jaar ca ña nga xam ne xale yi dañ leen bëgg ba di leen roy ma ñëw ci ñoom ne leen man de dama am lu ma bëgg a taxawal ñu ne ma lu ma mën a sant Serigne Saliou buñ ko ritee li may wax nag ñoom ñi ngi may dégg. ma taxawal fa sant Serigne Saliou moo fa dàq soirée sénégalais. waaw waaw tey bu korité gi jotee. li ñuy xaar mooy sant Serigne Saliou. ndeysaan très bien. ma di ko jàng ba mu def 4 ans. ñu xëy ñoom ñooñu jàpp ne wëddi du bëgg morom ja ñu bañ ñu bëgg ñu làmb sama xol ba xam fan la toll ñu ne ma dañoo bëggoon indi Xaadim Gueye tey mooy leen mën naa nekk sama nawle la. sama xarit la. su ngeen ko bëggee ci man lay jaar. ndeysaan amul benn problème. ba ngeen ko ñu ne waaw maa ko dox maa ko wax maa ko daggal bii mu ñëw ci sama xaalis ba mu agsi ñoom ñu doog maa jox sama xaalis. ba tey jii bis boobu mi ngi dox di dund ba fii may wax ak yow bu fekkonte ne da ngaa ubbi lii nit mën laa woo. kenn ku nekk Ibisa mën laa woo. liñ lay wax loolu moom lu wér la. jàng xasida te maa ko fa njëkk a def. ñoom kay mën nañoo woote bu leen neexee. 88 628 maa ko fa njëkk a def. ba tey jii may wax ak yow. bu njëkk dañ daan wut maanaam xamuñu woon sax ne am nañ droit jàng wala ñu def dara biñ demee ba commencé koo miin dañuy wut autorisation. d'accord mais période bii nu toll. ñi ni fi ni kër Sëriñ Touba gi nekk. wase yi ci seen bopp ñoom dañoo mujj comprendre dañuy ñëw fi ñuy sant Sëriñ Touba di nu ñaan Café Touba ñu leen koy may. macha allah macha allah loolu daal ñoo ngi ciy tey nii lan mooy say projet ci lan ngay dox jamono yi nii. fi mu toll day mooy Ahmadou mi nga xamee ne ci mbindam la ñuy wéy dafa waxoon ne lastu ajulu li timaasi maarifa nakiratan kuntu fasirtu maarifa. Sëriñ Touba ne ni mosumaa jóg di wëndeelu ngir ñu di ma xam yàllaa ma denc ci roq rek ma jékki-jékki ñëpp xam ma. Sëriñ Bay Jaxate waykatam bu siiw ba wax ne bul dox di wëndeelu teeyal bul naxal li nga am kuy dox di wëndeelu teeyul day naxal li mu am loola taxoon ñu ànd ak sago waaye nag jot na àdduna découvrir kan mooy Sëriñ Ibrahima Lo Sëriñ Touba waaye nag ci sëriñ bi rek moo tax nag projet yi mooy fas na nii ni buñ jógee fii Sénégal incha allah danañ def tournée Italie incha allah ci kàttanu yàlla ci mois de juillet bi buñ fa jógee dinañ dem France incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam buñ fa jógee delluwaat nag Espagne gi nga xamee ne muy suñu base te bëgguñu rek dem ñu nuy dégg muy mel ne dañ leen a bàyyi di féete ñeneen fekk liggéey bi moo war a dox rek ndax bi kaw ni xadimal Moustapha tata bayanu joobe Sëriñ Touba ci roq yëpp ak coin yëpp lañ ko war a def macha allah moo tax incha allah loolu DTV dina ci liggéey bu mucc ayib incha allah bu neexee yàlla dinaa la booleeg Saliou Khoulé ci li muy def muy le rendez-vous des Nabiens muy rendez-vous boo xam àddina yëpp a ngi koy seetaan waaye tamit dinaa la booleeg soxna Zeynab ndax mu ngi def tamit lu am solo al wasaya fan yii la muy waxtaan neex na de waaw mu ngi neexal kër yi bu baax a baax Pape Ousmane une toute petite question pour monsieur le maire bu ko defee ñu malo sant yàlla sant Serigne Touba mais nu def nu di taalibeem di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi te wér di wax nag waa diaspora bi yëpp ñoom ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di leen gërëm te di leen wax ne ñoo ngi ànd ak ñoom liggéeyu Serigne Touba bi fépp waaye nekk rek bëgg nañ faa yóbbu suñu tànk bi liggéeyal fa Serigne Touba bëgg leen ci xasaayid yi très bien jërëjëf